dundu bi li muy neex neex yàgg yàgg dañuy dee diggante du la dee sorewul diggante boole lu ñaaw xaju fee addina bopp yàlla def di si ñu nekk lan nga buri tey nga mën ëllëg doo mën tey nga dox di wax benn bis yàgg nga àndaloon am mu leen wutale bu la woowee doo mën a wuyu bu ñu laalee sa benn ceeb loo yëngal ñu naan léegi la fi romboon léegi laa doon wax ak moom addina lu mu neex neex yow jàmm bi fii ngay mujjee ay nañ leen bopp dellu ci yàlla jot ana sunuy maam ana sunuy baay mbooloo mi xalaat leen ki tax diina ñuy dox Seydina Muhammad anamu ñu ngi nuyu waa Ndiassane TV Mouhamed tabarakallah kon nag télé yëpp télé la mais bii mooy sunu télé tabarakallah yal na yàlla barke ana Seydina Muhammad dem na ana Babacar Sadiq dem na ana Seydina Omar dem na ana Seydina Ousmane dem na ana Seydina Aliou ana Cheikh Abdou Khadir Jeylaani dem na ana Cheikh Sidil Muxtaar dem na ana maam Cheikh Bounama borom dëkk bu sell bi dem na ana Cheikh Bounama Kunta borom Ndiassane dem na ana Cheikh Ahmed Gaay taw maam Cheikh Bounama dem na ana Cheikh Sidil borom état ba ci Ndiassane dem na ki njëkk moom Ndiassane boole ko dànk dem na ana Cheikh Sidi Yaxya moo tuddee borom Ndiassane dem na ana Baye bu borom kaala bu jëkk gi dem na Baye Seydou Abidin ki fi def jumaa ju tedd ji ci ndànk dem na xam ngeen ni ñëppay dem googu nag barki dem moo jaay moo fi jëlee ki nga xam ni ren la ko mos a wuute yàlla def na lu ko neex ci coobareem la moo jëlaat Alaaji Mambu Mamadu